par exemple ñu si bëri comme système xam nga boo xoolee anglais ñoo ëpp lu ñuy defar affaire yi quoi wala boog système yu bëri si anglais lay nekk rarement ngay gis ay système français bëri am na mais bëriwul quoi donc lii comme L bi foo ko gis L xam nga phase la N bi moom neutre la comme phase neutre mais day amaale terre gis nga terre mooy nekk fii bii pour terre la bii pour phase si digg bi fii phase bii neutre léegi nag dafa am out ak dafa am out ak input out mooy liy génn courant bi c'est-à-dire que courant bi onduleur bi di génnee loolu out la léegi mu am input mooy liy dugg mooy maanaam courant biy dugg donc léegi input mooy courant AC input boo di gisee AC bi mooy courant alternatif maanaam boog si gàttal mooy courant bi jógee Senelec comprendre bi nekk si réseau bi AC input donc courant Senelec bi fii lay dugg ok léegi AC output AC out boo ko déggee si anglais mooy luy génn out sortie génn léegi out lii mooy onduleur bi courant bi muy fournir fii lay génne moom mooy comme par exemple mooy bii si biir boo xoolee fii AC output mooy courant alternatif output bii mooy sortie bi bii la onduleur di génne moo nekk nii bii pour réseau AC input mooy réseau Senelec mooy courant alternatif bii dugg quoi donc fii moom kii panneau yi la PV foo ko gis mooy photovoltaïque V photovoltaïque donc mooy yu jóge ci solaire bi dangay def fii plus def fii moins bon ñoom dañ koy kii quoi dañ koy bind comme positif comme fii boo xoolee pause plus xam nga si sax même boo jàngul sax dala koy wan donc plus foo ko gis xam nga ko positif donc négatif mooy kii bi d'habitude bu amul couleur tamit dañ ko fiy bind ok fii day am pour carte communication pour boo naree def affaire yi parallèle carte communication quoi donc yii bu ñu la koy jaay doo am carte mais après mun nga def carte pour fekkee da nga am beneen onduleur quoi donc loolu la fii pour Senelec la kon boo amul courant Senelec kon mun nga ko bàyyi fii mun nga fi bañ a branché léegi sortie bi mooy sortie bi courant bi onduleur bi di liggéey fii la koy génne ok boo xoolee fii dafa am terre lii signe bi foo leen ko gis terre la donc boo amul terre kon bu ko fi branché boo jékki-jékki dugal fii phase wala nga dugal fii neutre mun nga laq onduleur bi donc il est recommandé nga def neutre bi fii phase bi fii terre nga dugal terre boo amul terre nga bàyyi noonu mu vide quoi lii ok donc c'est bon